mu bind ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind yu ñaaw yu bon sosal ko yàqub deram waxal ko lu amul caricature ko maanaam dessin ko ay dessin yu bon yu ñaaw yoo xam ne ku nu ko dessin woon sa waajur di nga waslu àq ci ki ko def. dessin yi mu def ci yonent bi ku ñu ko defaloon yow sa jëmmi bopp kala ko def di ngeen am lente yéen ñaar ku ñu ko defoon sa waajur yaa ka ko def sa waajur di ngeen am lente yéen ñaar ak ni yonent bi toll ci àddina ak li mu njaboote ak ñi ko sopp ak li mu leen jaral waaye xam nañ ne ñoom seen mbañeel ci yonent bi ak seen jëf yu bon du àgg ci yonent bi waaye njabootu yonent la ñuy wër ñoom xam nañu loolu daa am lu ñuy wut waaye seen mer yu ñàkk fayda yooyu ak seen caricature yooyu le xam nañ ne laalul jëmmi ku tedd ke xam nañu loolu. buxdul asaafili lam tanxus fadluhu aw lam yanqus fadluhu bal zaadahu bayna alwara tafdila woykat ba nee na mbañeelu ñu suufe ñile suufe jikko am na ay nit yu suufe jikko mooy daraay jikko ju tedd amuñu ko daraay mbaax amuñu ko ñooñu nag dañu bañ yonent bañ goo xam ne ku ñu gis nga bëgg yonent sax ñu bañ la te ñun dañu bëgg yonent ba amuñu ci sago am noo xam ne dañu bëgg yonent ba yonent moo leen gënal seen bopp moo leen gënal seen waajur moo leen gënal seen alal moo leen gënal àddina ak li ci biiram looloo tax ñuy chercher fan la ñuy jaar ba naqaral ñi bëgg yonent loolu la woykat bi wax nag naan buxdul asaafili lam yanquz fadlahu mbañeelu ñu suufi ñii ba di ko feeñal ci seeni xalima di ko feeñal ci seeni làmmeñ di ko feeñal ci seeni jëf seen mbañeel googule du wàññi ci ngëneelu yonent bi dara bal li fi ne sax zaadahu baynal wara tafdila dafay dollil yonent bi ay ngëneel ak i daraja ak i martaba ak i maqaama fa yàlla da koy gën yéegal waaye ñoom li leen tax a jóg mooy gàllankoor ñi bëgg a dem ci yonent ba kenn dootul xemmamati yonent su ko defee ñu créer benn image daal di ne kii mooy Muhammad sayyiduna Muhammad daal di ko jëf-jëf ju ñaaw bàyyi ko fi ngir képp ku ko liirati na ndiki kii la ñuy wax mooy yonent kii de jarul dara ñoom loolu mooy seen objectif mais xam nañ ne mënuñu yàq yonent bi waaye ñiy dem ci yonent bi déranger nañu leen nañu fexe caricature ko ba kenn dootu ko bëgg waaye loolu tàyyi leen ko di ngeen sonn dëgg la di ngeen ñu touché nag parce que nit ak la mu bëgg boo ko sabootee rek jot ko gis nga bi ñu ko defee 2015 am na ci ñu yegg ci faat seeni bakkan njëkkoon a def moom nettali wuñu ko ñeneen a koy def tey gis nga mu juróon fi coow lu rëy ba président France boobu Hollande moo fa nekk di woote doxu ñaxtu pour di ñaawlu lu tax ñu rey ñooñu ba pare ñoom ñu dem rey julli di reyoon ñooñu ñoom dañ leen a rey ci laa njëkk a gisee ay président yuy doxu ñaxtu wayadi ay président de la république di dox ay doxu ñaxtu président France jiite ko président Sénégal ak président Mali ak président Guinée ak président Côte d'Ivoire ñëpp Hollande woo leen ñu dem jaar ci mbedd ya di dox di ñaxtu naan je suis Charlie allahu akbar ab président de la république loolu du Charlie moo importance ci ñoom déedéet ni leen Charlie defal yonent bi loolu moo leen neex ñu rey Charlie mu naqari leen ñuy wane seen naqar parce que seen élément bi leen daan saboteel ki nu bañ génn na àddina 1er mars man bu ma mës a gis ci àddina ay président di ko def mooy marsal Charlie Hebdo mi saaga yonent bi ñu rey ko lan mooy président ak doxu ñaxtu kon kay bu nit ñi di doxati doxu ñaxtu nañ leen bàyyi ñu doxu ñaxtu waa Charlie Hebdo reprendre nañ caricature yooyu ñu defoon 2015 génnewaat nañ ko 2020 ba pare nee nañu nit ñi yàgg nañu leen demander naan leen defaat leen ko mais ñoom ñoo ci teeyoon rek ne duñu ko def ñoom ñooy xool heure bi ñu ko bëgg a def léegi lan moo xew ba ñoom mu neex leen heure bi ñu génne ko lan lañ bëgg lan la ñuy wër am na lu ñu bëggal àddina am na lu ñuy chercher am na fu ñu bëgg àddina bi jëm bëgg nañu yëngalaat jullit yi léegi reprendre nañ ko 2020 yàlla rek a xam lu leen ciy fekk waaye ñi ngi koy ñaawlu di ko naqarlu suñu xol di ñaan suñu boroom jëmm yooyu def loolu
jëmm yooyu def loolu yal na leen martaba yonti yàlla Muhammad dal ngir dootuñu ko defati te keneen ku dul ñoom dootu ko defati parce que loolu fa la yabaate yam te fitna googu nar a dal seen kaw ñi ngi ñaan sunu borom yàlla bu mu dajale àddina yal na yem ci ñoom mooy ay nit yuy fowe safara ñu bàyyi leen ñuy fowe safara te moo di jàpp yonti yàlla Muhammad di ki gën ci li yàlla bind ñu def ko benn fowukaay buñ bëggee jaay seen journal ñëw di ko caricaturé kon naxarlu di ñaan yàlla yal nañu yàlla musal ci yeekatu fitna yu mel noonu